الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala nekk bitim réew ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santati yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la. lu baree bari ci mbokk yu bari di ñu ko faral di laaj ñu fas yéene den see indil benn secret boo xam ne nekkut lu jafee def te lu efficace la lu doy waar la ci toj liggéey wala dindi ay gàllankoor yu nekk ci nit gaaw na ci lool nga te boo teewloo vidéo bi bu baax nii ñu koy waxee nga defee ko noonu rek incha allahu rabbi suñ borom dina la si defal tawfeex bu baax a baax. xanaa bali ñuy gën a sori rek dañuy defati ab fàttali comme ni ñu koy faral di defe ci suñuy vidéo yow mi nga xam ne yaay soo ko ñëw tey bàyyi xel suñu vidéo bi boo abonné gul ci seen bi nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njariñ la. mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi soit nga nekk Sénégal wala nga nekk Gambie benn ci ñaari numéro yi ñaar yëpp am na WhatsApp boo ci contacté rek incha allah rabbi dinañ la defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi moom it disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacté. kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey mooy secret bii moom boo ko xoolee ñetti aaya la ñetti aaya yi da ngay wut juróom-ñaari kayit benn bu si nekk nga bind ko nii ñu la koy waxe boo bindee bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi nga bind xaala Musa ma jixtum bi siara inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslih amalal mufsidin nga boo si accès da nga koy ubbi miim gi nga def ci sa tur 7 fois nga koy bind juróom-ñaari yoon boo noppee nga teg si fa waqaxal xaq wa batala ma kaanu yaamaluun mun nga bind ko 7 fois innama sanaw kaydu saahirin wala yuflihu saahiru haysu ata moom it nga bind ko 7 fois bii nag da ngay jéem a fexe wut si juróom-ñaari kayit wu si nag comme nii nga ko gisee nii boo ko bindee 7 fois ci benn kayit wutal juróom-ñaar ba mat juróom-ñaari kayit nga bind ko nii boo noppee na nga fexe ba wut xasum xay nga wut ci tuuti fexe ba wut juróom-ñaari reeni ngeer boo ko amee nga fexe ba def ko saafara fexe ba di ci sangu guddi boo koy tàmbale li ci gën mooy nga tàmbale ko guddig àllarba nga tàmbale ko waxtu bi nga xam ne def nga li nga war a def lépp ba tëdd rek jot nga di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan boo ko sangoo ba pare boo noppee na nga jéem a fexe ba loo man ci sa alal loo man rek nga saraxe ko bu dee gura nag mooy di gën juróom-ñaari gura ñett yu weex ñett yu xonq ak benn boo xam du weex du xonq nga saraxe ko boo ko defee incha allah rabbi mboolam lu newoon ci yow dina dañ secret bu yéeme la xam naa fii dañuy yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu